billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim su nekkul di bind it boobu mu ngay yëri mool bu bët yi nelawit xol ba moom mu ngay xool su cër yi nelawit roog a jëm aras moom xanaa war na burax mbaa mu war ci xaysoom te laylaa du ko tey dem ca pays diwaan ca passion yi ñi sàkk rijaal ya lay naan laxat arda miyaaxa rijaal hayba kama macha asrabal azala hayba borom taar bi lee semmal na saaru margaan tabaarak te ma jàngal ko saak Qur'aan te semmal ñi daa woy arab ci deymaan te jaaxal ñi daa woy ajam ci soodaan te raw yaaram yi fi daa woy ngëneelu adnaan ka bu seyri wa kahbaan géwël ba asaan ba tawraat ñëwaatoon nga mel ni Muusa bu injil ñëwaatoon nga far di Insa sa géeju xikkamit raw na géeju Luqmaan sa waxtaan xadisit sewal na Nuqmaan xasaayid yi nga taalif mu ne su ko muul ajaayid yi nga feeñal mu ne su ko jeel sa téere xasidaay mbooti lawxul mahfuus borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees ca mulkook malakoot ngay fanaane gàmbaal malaakay njaboroot war la far di sabbal te koo tufli sa lor wi tofal ko busra mu tàggoo ki loru duniya kazaaka uxra allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa